merci salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Ibrahima Sall bokk ci union régionale des personnes de l'association des personnes handicapées bu Kaffrine yàlla def tey ma bokk ci personnes handicapées yi nga xam ne bénéficié woon nañ tey ci geste xam naa li ñuy njëkk def mooy d'abord ñaanal sëriñ bi Cheikh Ibrahima Ba parce que ku ñu xam la ci social ku ñu xam la ci xam-xam ku ñu xam la ci yitte di ko gërëm bu baax di gërëm ONG bi nga xam ne ñoo ko accompagner ci geste bi je crois que dañu toll ci jamono boo xam ne que ça soit muy une personne handicapée wala mu yar éducateur la wante dafa nekk quelqu'un boo xam ne fu ma ko waxee dafay liggéey dans le social kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant en tant que bénéficiaire wante di ko gërëm it au nom de toutes les personnes handicapées yi nga xam ne tey bokk nañ ci geste bi di ñaan yàlla peut-être xéwal yu rëy yu gën a mat yu gën a ëpp yi yàlla jaarale ko ci loxoom te ñun ñu fekkee ko ba mën a bénéficier wu c'était justement réponse di leen gërëm yéen it di man maa ngi tudd Adjaratou Mame Yacine Kane maay président régional handicapé yu Kaffrine en même temps maay présidente section féminine du fédération bi damay compléter rek ci li Ibrahima wax jëruma ciy dellusiwaat ndax léegi ñoom nee nañu seen mébét du lii rek am na yeneen projet yoo xam ne mébét nañ ko pour jigéen ñi pour ay emploi yëpp wax nañ ko fi te dañuy ñaan su ko yàlla mëtalee ñu mën cee boole ñi nga xam ne handicapé leen comme ni ñu leen ci boolee nii tey ndax tey handicapé doonoon ne dafa war a tàllal loxoom fu mu toll rek di yelwaan handicapé dafa war a amoon tamit place am di liggéey comme ñëpp loolu laa bëggoon a yokk. Voilà, merci. C'est Samba Diaw, je suis le président de la Fédération régionale des associations de personnes handicapées de la région de Kaffrine. Voilà, merci. maa ngi jaajëfal organisation bi di wax ne ça lii ak la boo xamante ni bu am solo parce que lépp lu ñuy def dañ ci war a boole ñi nga xamante ni ay personnes handicapées lañu donc étant bénéficiaire comme yeneen personnes handicapées yi moi je crois que lii nekk na loo xamante ni dañ koy rafetlu parce que tey lépp loo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq ñu ngi koy def ci réew mi dañ ko war a def de manière inclusive mooy lépp lu ñuy décider fi ñuy nosee fi ñuy noccee fi ñuy joxee la personne handicapée fekkee ko surtout nag fi ñuy joxee li nga xamante ni day jëm ci ndimbal parce que la personne handicapée kenn gënu koo yeeyoo loolu donc nag di wax ne bu dee lu mu mënta doon bu dee emploi bu dee kii ndimbal ak lu mu mënta doon kenn gënu ci yeeyoo la personne handicapée surtout période bi ñu toll nii bu dee niveau intellectuel boo xamante ni bu am solo les personnes handicapées am nañu loolu donc nag lépp loo xamante ni dañ koy def ci réew mi dañ ko war a def de manière inclusive donc lii nii ñu ngi koy rafetlu di wax organisation bi na gën a également yokku loxoom parce que les personnes handicapées en ont besoin population bi d'une manière générale ñoom soxla nañ lii donc nag lii lu am solo la organisation yu bari buñ doon def lii mën naa wax ne jafe-jafe yi du jeex voilà loolu tamit dañ koy rafetlu parce que Cheikh Ibrahima Ba comme yeneen chefs religieux yi geste bii nii vraiment bu am solo la te gëm nañ ne aussi yeneen califes généraux yi buñ doon jéem a am yu mel nii dina tax population bi gën a soulagé wu voilà je vous remercie. Allez, merci. li ñu mën a wax ci action bi mooy kontaan ndaxte day baax lépp loo xam ne jógee ko na ci état wala moo jógee ko ci ñi nga xam ne ñooy jàppale doomu aadama yi ñu fas yéene di def pexe ba boole ci handicapé yi ndaxte loo gis bu ñuy dimbale ku néew doole handicapé mooy premier te lii ñu def feeñal na li nga xam ne mooy boole handicapé yi ci ndimbal te bu toogoon nag yokk loxoom di njukkal waa Qatar ci premier njukkal bi di ci teg Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Ba ndaxte biñ ma wooyee tey
ne ma ñëwal fii Ngodi ba la ma oo Ali mu ne ma fii ci kër sëñ bi la te sëñ bi tey sama doom fii la nekk fi lay jàngee ndax sama ñaari doom yëpp fi la ñuy jàngee bi ñuy jàng daf ma ne man lépp loo xam ne yaa ngi ko war a def bàyyi ko lépp lay def ndax sëñ lu am doole la lu am solo la ndax kii amul doole nga dëkkati somu juróom-ñaari junne jox ko am na commencement loolu lu am doole la te sëñ bi def na tànk yu mag a mag a mag ci Sénégal sëriñ si yëpp bu ñu defoon ni moom dana gën a yokk. asalaamaaleykum man maa ngi tudd monsieur Maguette Ndiaye man maay directeur régional de l'action sociale bu Kaffrine waaw tey nag dañoo ñëwoon ci activité bi nga xamante activité distribution kit alimentaire la jëmee ko ci nit ñi nga xamante ne vraiment dañoo néew doole ci diwaan bi nga xam moom la ñuy wax Ngodi ba te ki koy jiite di imam Cheikh Ibrahima Ba mu nekk ak collaboration ONG bi nga xam moom la ñuy wax Qatar Charity waaw activité bi nag activité bu am solo la ndax fi mu ñëwee dafa tombeek dégmel weeru koor te képp xam nañ ni bu ñu nee weeru koor am nay soxla yoo xam nit ñi dañ koy jànkonteel di jëm ci sa wàllum dund surtout te gis nañu dëkk bi bokk na ci dëkk yi nga xamante ni nit ñi dañoo xaw a nekk ci yenn jafe-jafe yi ci wàllum koom ba tax vraiment ndimbal am solo la ñu nag duñ def lu dul di ko rafetlu ak di ko gërëm di gërëm aussi charité Qatar Charity bi nga xamante ni ci moom lay liggéeyal ngir li nga xamante ni vraiment def na ko jëmale ko ci aji néew doole principalement ñi nga xam dañuy wax les personnes en situation de handicap. waaw man li ma ci mën a wax rek mooy lii moom lu ñuy rafetlu la lu ñuy rafetlu vraiment di ñaan yàlla mu gën kaa doole gën kaa renforcer parce que man c'est pas la première fois muy liggéey ci yu mel nii ndax jamono yu ma nekkee Ziguinchor amoon na benn ONG bu ñu wax Direct Aid muy AMA boo xam te ne dañ daan yëngu ci yu mel nii saa yu nga xamante dem nañu ba nga xamante ni ñooy waaye dégg ma weeru koor waaw kon tey bu ñu gisee lu mel ni amaan fii Kaffrine vraiment day doon lu ñu gën a ndëgër lu ñu gën a dëgër suñu taxawaay te di doon lu ñuy rafet ndax ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk action sociale dañuy am ay demande sociale chaque fois nit ñi dañu koy diis ci wàllum paj ci wàllum financement projet ak ci wàllum lu ñu suturloo kon tey bu ñu gisee lu mel ni imam Cheikh Ibrahima Ba dox ko ba am ci ndam kon duñu def loolu vraiment di ko gërëm di ko sant di ñaan aussi yàlla yokk mën-mënam jaay seen naam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw loolu lu mel noonu maanaam xam nga bu dee ci wàllum nguur état bi dafa def li nga xamante ni moom la ñuy wax programme national de bourse sécurité familiale nga xamante ni defoon na enquête ñu wax ciblage communautaire pour ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon ñoom ñoo ndóol état bi identifié na loon def lañ ci li nga xam ne moom la ñuy wax le registre national unique moom ngeen dégg bourse familiale nga xam ne moom la ñu doon joxe dem ci juróom junni dem juróom-ñaari junni am ñoo xamante ni moom lañ ko jagleel xëy na nag ndimbal moo matul ñëpp waaw waaye état bi lépp loo xamante ni mi ngi ko mën ci wàll woowu mi ngi koy def ren aussi gis na ni am na yokkatu mag lu toll ci ñaari junni ñoo xam dool nañ ko ci li nga xamante ni moom la ko Kaffrine amoon kon mu doon loo xam vraiment état bi mi ngi koy def ci jàppale askan yi nga xamante ni ñoom ñooy ñu néew doole voilà ju dee ci wàllu handicapé aussi daanaka ñu ci gën a bari fi nekk ni dugal nañ leen ci programme bi am ñoo xamante ni sax seen carte yi génnagul waaye tërëwul ak seen attestation yi ñu am ak seen carte yi ñu ngi leen di ci jàppale ci programme bi tamit yàlla def na ci ndimbalu cheikh bi ak suñu collaborateur bi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Baye Seck amoon na lu toll ak juróom fukki kit alimentaire yoo xamante ni jàppale woon nañ ko way laago yi ci lim nga xamante ni moom lañ jagleewaloon goxu Ngodi Ba mu doon loo xam ne vraiment ñoo ngi koy rafetlu di ko ci gërëm bu baax a baax ba di ñaan yàlla aussi xëy na déwén wala beneen yoon lim bi gën a yokk ndax comme ni nga waxee rek chaque fois dañuy rencontre ak ay demandes yoo xamante ni ci li wàllu la jëm booy nag comme ni nga waxee sànq kun fu muy jaar ñun bu dee suñu wàll da ngay ñëw ñu defal enquête sociale dugal suñu base de données ëllëg bu ñu gisee loo mel ne que ndimbal yu mel ni ci foofu la ñuy jukkee waaw pour mën a tànn ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp instant yi ñoom la ñu war a mën taxaw ci wàllum ndimbal ñun noonu la ñuy doxalee quoi waaw yéen jëf kon di leen ñaan aussi yàlla ma leen sax jërë ngeen jëfaay merci beaucoup